asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax ci seen site bii di l'enfant di Bawal ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen jotaay bii di leeral nuyoo beeg ziar bi buñ ko tegee ci loxob Sëriñ Fallou Ndiaye rek dinañu ko jàlleel ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. tey nag ci seen jotaay bii di leeral ñu jëloon benn aay rek boo xam ne ma nga ci suratul baqara ñu fas ci yéene wax tuuti rek li nga xam ne moom lañ xam ci aay boobu muy xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawatun wa lahum azabun asim aay bi nag dafa am lu ci sunu borom bi di leeral muy dafa am ñoo xam ne yàlla ci boppam moo tëj seen xol ya tëj seen dégg ga tëj seen gis ya ba lépp loo mën di wax ci lu baax duñ ko dégg lépp loo leen mën di wan ci lu baax it duñ ko gis kon dafa am bindeef yoo xam ne duñ gis lu baax duñ ko dégg ndax gis nga bi sunu borom di wax waxut seeni bët waaye seenu gis la wax dañoo seeni bët waaye nag duñ gis lu baax la nga xam ne moom la ñuy xool duñ ko gis lu baax lu leen mën di wax itam mën na yor seeni nopp waaye duñ ko dégg kon ñooñu mbindeef lañ loo xam ne yàlla moo leen nattoo loolu mooy waral yenn saa yi nit nga di ko yedd ak di ko waar man bul ma xaali ndax li nga koy wax même bu la ko gënoon a xam sax du tax mu gëm ko mbaa bu ko gëmeet du ko dugg kon loolu lu leen yàlla defal la ñooñee nag yàlla day ni waajal mbuugal mu mag a mag du leen bàyyi noonu rek dañuy wéy seen sago déedéet mbuugal mu mag la leen di waajal ba noppi nag da leen di jay da leen di jay yombalal leen bépp bëgg-bëgg ci àdduna da leen koy yombal lépp luy caaxaan tam da leen koy jañ ba noppi yombalal leen ko duñ ci diglu ku leen di waar duñ ca gis ëllëg ba mën ko caa bàyyi xel kon mbokk yi muy lu jar a bàyyi xel di ñaan yàlla musal ñu ci ñooñu nga xam ne yàlla moo kaste seen xol ya ba ak ngëm mënu caa tàbbi waaye kaste seen bët ya ba duñ gis ak njub duñ ko xool kaste seen nopp ya ba duñ dégg lu baax duñ ko diglu ñooñee nag sunu borom daf leen a waajal mbuugal moo xam ne bu dikkee ca ñoom la yam te mbuugal mu mag lay doon nag kon loolu mooy aaya boobu nga xam ne moom lañ leen fas yéene doon leeral tey muy xatamallahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawatun wa lahum asaabun asim jërë ngeen jëf kon aaya baa ngi ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم mu doonoon seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen site bii di l'enfant di Bawal jërë ngeen jëf